suñu mbokk yi ñuy seetaan fondation Massalikul Jinaan di kuréel gu nekk fii ci Mbàkke Bawol di yëngu ci lépp luy sàmm ak tasaare patrimoine Cheikhul Khadim ñoo leen di présenté film bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee jaar-jaar Cheikhul Khadim te tey ñu leen indil xaaj bi ci njëkk. Cheikh Ahmadou Bamba di jëmm ju tedd joo xam ne mi ngi gane àdduna fii ci Mbàkke Bawol ci atum 1270 ci gàddaay gi tolloog jamono yi 1853. Mbàkke Bawol gi nga xam ne maamam ji ñuy wax Maam Maaram Mbàkke moo ko sancoon ci atum 1194 tolloog jamono yi 1780. moom Cheikh Ahmadou Bamba nag bi mu fi ganee àdduna ab diir bu gàtt lañ ci teg waajuram Serigne Mamour Anta Sali tuxoo fii ci Mbàkke Bawol moo njaboot gi dem ci dëkk bii ngeen jàkkaar lool te mooy Xuru Mbàkke di dëkk boo xam ne sëriñ bi li ëpp ci ak ndawam fii la ko def ci dëkk bii muy dëkk bu bari ay jeexit ndax fii ngeen jàkkaar lool nii mooy néeg bi nga xam ne Soxna Jaara Buso mi waajuru sëriñ bi fii la dëkkoon bi ñu fi nekkee lu bari ci liggéeyam Soxna Jaara dañu koy nettali léegi ne nañ ci dëkk bii la xewe woon ba ci sàkkeet woowu ñuy wax ne da ko fanaanee woon a teel sëriñ Mamour Anta Sali wax nañ ne fii ci dëkk bi la woon. fi ngeen jàkkaar lool mooy daara ji nga xam ne sëriñ Mamour Anta Sali moom la fi yoroon bi mu fi nekkee daa fi jàngale alxuraan teen bii ngeen di seen nag di teenu cosaan boo xam ne bi ñu fi nekkee ñoom fii la njaboot gi daan rootee fi ci dëkk bi it bari na lool ñu fi denc ci mbokki sëriñ bi ak njabootam ak taalibeem. barab bii ngeen di seen mooy barabu maam Habibullahi mi nga xam ne rakk la ci sëriñ Touba ñoom ñaar ñoo bokk lépp fii lañ ko denc. fii ngeen jàkkaar lool ñenn ci doomi sëriñ bi ak lenn ci ay taalibeem lañu fi denc. barab bii ngeen di jàkkaar lool mooy barabu sëriñ Bay Jaxate mi nga xam ne moom la fi sëriñ bi yabaloon ngir mu ñëw féete si fii ci dëkk bi. Sëriñ Tuubaa mbooleem ñi ko xamoon ñëpp nee nañu jëmm la woon joo xam ne jëmm ju digg doomu la woon maanaam njoolut ba ëpp te it gàttut ba ëpp doonoon ku wos yaram te am yax maanaam soo ko gisee da nga xam ne kii dey dafa lekkut lekk gu bari rek waaye su doon dund ku am yaram lay doon. doonoon nit jëmm ju xeereer bu daa doxit dox bu gaaw lay dox nee nañu nit ku sawar la woon ku set lool ku daa kaalawu la waaye li ëpp lum daa kaalawoo nag mooy kaala gu sommoor maanaam kaala goo xam ne day muur li ëpp ci xar kanamam ba muuraale sax ay tuñam. nee nañu dàll yi mu ëpp yu mu daan sol mooy dàlli karbat maanaam dàll yoo xam ne ci dénk ak der lañ ko defaree. bu daa dox it nee nañu kenn mësu koo gis mu dox ba yàgg muy gestu loolu ci ndawam ba ci magam kenn mësu koo gis muy gestu. mujj gi sax am na kenn ci murid yi ku commencé laaj ne ko sëriñ bi lu tax doo gestu mu ne ko daraja ji ma nekk ci suñu borom kenn doo fa ne di gestu. moom Cheikhul Khadim nag yëmule woon joo xam ne ku amoon personnalité ci boppam la suñ borom yëkkati woon na ko lool waaye xamoon na lool boppam te fonk boppam doonoon ku jikkoo mboolem jikko yi nga xam ne yu ñu taamu la ci kilifa doon ku rëy te lool te amuk dog lool nag di ko bëri yërmande bëri kersa te tabe lool doonoon koo xam ne ku yiw la te baax nee nañu kersaam àggoon na ci daana def léeg-léeg mu gis ci kër gi kuy def naka sudul noonu ci fare yi te di ko nëbbu su ko gisee day làqatu kooko ba kooko dem mu dajale doonga yépp ci ëtt bi ak njaboot gi jaaji leen ca la kooko doon def kooko dana ci xamee ba waxtandiku ñeneen ñi it danañ ca jaajoo ba ñoom duñ ko jege fenn. sëriñ Moussa Ka mi ngi ñuy tënkal meloo sëriñ bi ci boromam naan melooy Bàmbaa ngi waaju xamul na diglu te roy lu jikkoom moo xam boromam di jox aji laaj di dimbale ay dëkkaaleem du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boromam di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boromam di faj aajoo ko xam lay mbóot di seexal di génn ruu ci tuskare jox boromam di fekk ku ñëpp xeeboon ni cosaanam mu fal ko ba ñëpp faale ko mook boromam melaw kaw yaag melaw biiram dëppoo nañ du digle lu bon du diglu ku dul boromam dëgër ba ni këng nooy ba ni nemm ci wet te am njàmbaar gu tar te ragal boromam woyof ba ni toy diis ba ni gànn ci wet leet ba ni doom saf sàpp ak boromam. njàngum sëriñ bi sëriñ Mbàkke Buso nee na sëriñ Touba bi mu matee daal sëriñ Mamour Anta Sali da ko jox nijaayam sëriñ Busoobe sëriñ Busoobe jàngal ko diir daal di koy jox Tafsir Mbàkke Ndumbe mu di ko jàngal alxuraan. sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na sëriñ Afee Ñaŋ magi sëriñ Fallu nee na ko sëriñ Touba nee na ma Tafsir Mbàkke Ndumbe moo ma jàngal alxuraan ba ma àgg ci la tëji dan na ci la Tafsir faato ci la delluwaat ca sama wayjur àggale sama alxuraan booba ña nga Saloum. moom sëriñ bi sax nee na ki ko mujjee wéralal alxuraanam mooy sëriñ Ibra Binta Sill mi nga xam ne ñi ngi ko denc ci dëkk bii ngeen jàkkaarlool muy naawel di dëkk boo xam ne sëriñ bu soobee moo ko sancoon jamono ji ñu fi ñëwee fekk sa fi Maba Jaxu Ba ci fii ci Saloum
fii ci Naaweel it fi lañ denc soxna Asta Walo mi maami Sëriñ Tuuba te jur soxna Jaara Buso. Tafsir Mbàkke Ndumbe fii lañ ko denc. Sëriñ Ibra Bind Sylla moomu it fii lañ ko denc ak ñu bare bari ci mag ñi nga xam ne ñëwoon nañ fii ci Saalum. fii ci Naaweel it Sëriñ Tuuba fi la bindee xasidaam googu ñuy wax Sindiidi nga xam ne maamam jii di soxna Asta Walo moo yoroon ak ñaan gu ñuy wax xisbu sayf wala xisbul jili yi mu jël ko ci moom wayal ko ne ko Sindiidi gii moo ëpp doole gu baax la ci kiiraay. Sëriñ Tuuba nag njàngam xam-xamam nee na li ci ëpp mi ngi ko jàngee ci waajuram Sëriñ Mamoor Anta Sali ak ci baayam bu ndaw bi nga xam ne moom la ñuy wax Sëriñ Samba Tukulóor Ka di doomi nijaay Sëriñ Mamoor Anta Sali. nee na ginnaaw bi nga xamee ne Sëriñ Mamoor Anta Sali dem na Kajoor sax ànd ak Lat Joor desaat naa Saalum lu matum at ci Sëriñ Samba Tukulóor Ka di jàng xam-xam. ginnaaw bi ci laa doog a dem Kajoor fekk fa Sëriñ Mamoor Anta Sali ci Paataar diggante boobu ñu fa nekkee nag ci la daa dem kër Amadou Yàlla di fa fekk Xaadima Jaxate Kala. nee na nag mosuma jàng ci moom ab téere waaye dama daa bind ay way di ko jox su ma demee mu di ma ko jubbantil. nee na diggante boobu ci la daa dem Njaañ di fa fekki Cheikh Mouhamad ibnu Mouhamadul Karim mi nga xam ne moom la ñuy wax Aliyu Daal yi daa fa jàng ci moom. nee na ginnaaw bi nag ci laa wuutu Sëriñ Mamoor Anta Sali ci daara ji di ko jàngale. moom sëriñ bi mu doon ku masa farlu ci njàng. nee na bi ma nekkee ci daara ji di jàng donga yépp ma ci gënoon a farlu. kenn rek la am kuñ ma daan tëkkaleel ku ñuy wax Balla Maam Touré koo xam ne mi ngi dëkkoon Lappe waaye kooka dama ko gënoon a sàmm ba moom loolu sax daana ma ci roy. nee na bi may jàngit lépp lu ma jàng dama ko daa ji ma mokkal. sëriñ Basiru nee na am na bis ma ñëw ci njaareem fekk sëriñ bi mu toog mu ne ma téereb tasxiil bi Ibnu Wuna bind day dama ko mokkaloon bu yàgg ba ma koy jàng fan yi nag dama ko doon xool ba xam fëtt naa ko wala déet waaye gis naa ne na ma ko mokkale woon dara dañu ci. sëriñ bi doon koo xam ne dafa màgg ci ak jaamu yàlla te yàgg koo bëgg. nee na bi ma gënee nekk ndaw dafa am bis Sëriñ Mamoor Anta Sali am ay gan ma dégg ko muy wax ak ñoom ne leen nit ñu baax ñi day dañ daa taxaw guddi. nee na ba ma déggee mu wax loolu taxaw guddi ma yaakaar ne taxaw la bëgg a wax. nee na ba guddi jotee guddi googu dama ko fanaanee taxaw su ma taxawee ba toqe doxantu tuuti ñëwaat taxaw. nee na ginnaaw bi laa doog a xam ne taxaw guddi julli lañ ci jublu. mu doonoon ku bëgg xam-xam moom sëriñ bi. nee na téere bi mu njëkk a am mooy téere bi imaam Ghazali bi ñuy woowee Bidaayatul Hidaaya. nee na jamono ji ñu nekkee Saalum la gis benn naar bu koy jaayee ne ko benn dërëmu ngurdu laa koy jaayee. sëriñ bi nee na ma ne ko yoruma njëg gi de waaye nañu ànd ma wuti ko fu ma ko amee jox la ko. nee na ma seeti benn waaye boo xam ne dana jànge ci Sëriñ Mamoor Anta Sali. nee na bi ma ñëwee kooko woo ma ci ruq ba yedd ma lool ne ma yére yi nga sol wóoroo koo sol ndax yii dafa màggat dafa lii dafa lii. nee na daal di génne mbubb mu bees mu weex jox ma ko ne ma summil mi nga sol sànni ko te sol bu weex bi. nee na ma sol moom ma jox summi ma soloon mu ne ma sànni ko. nee na ma sànni ko ba ma wanee ginnaaw ma jël ko dem ba ca yoon wa may jaar bu may ñibbi ma teg fa mbubb mu màggat na. nee na biñ demee bay ñibbi man ak naar bi bañ fa tollee ma jëlaat mbubb moom ma sànni woon solaat ko jël mu bees mi. ne naar bi ndax bëgg nga mbubb mi te ma jël téere bi. nee na naar ba gëmewu ko ma jox ko mbubb ma daal di jël téere bi. nee na téere boobu laa njëkk moomal sama bopp. téere boobu sax bi ma jàngaatee ba ca kanam moom laa way tuddee ko Mulayyinu Sudur. Mulayyinu Sudur googu it bi mu demee ba Gànnaar moom la wayaat tuddee ko Munawwiru Sudur. moom sëriñ bi ku fonkoon taalif la ba ci jamonoy Sëriñ Mamoor Anta Sali sax am na ay téere yoo xam ne jot na ko taalif ci nekkam lu mel ne Jazbatu Sigaar lu mel ne Al Jawharun Nafis lu mel ne Mulayyinu Sudur boobu ñu wax léegi ak Mawaahibul Quddus nga xam ne Ummul Barahin bu imam Sanusi la ci way. téere la bu Sëriñ Mamoor Anta Sali bëggoon. sëriñ bi sax nee na Sëriñ Mamoor Anta Sali daana ko jàngale ba jàngal na ko Sëriñ Cheikh Coro ak Sëriñ Afia ñi nga xam ne ay rakkam lañ moom sëriñ bi. fi ngeen di jàkkaar loolu nii nag mooy Mbàkke Kajoor. Lat Joor moo ko daggaloon Sëriñ Mamoor Anta Sali dëkk na fi lu man ñaari at doog a wàccu liggéey. néeg bii ngeen di seen néegub Sëriñ Tuubaa la woon boo xam ne mi ngi fii ci Mbàkke Kajoor. fii ci Mbàkke Kajoor it fi la Sëriñ Tuubaa wootee yoonu murit. sëriñ bi nee na bi Sëriñ Mamoor Anta Sali wàccab liggéey dañu ko jëlee Mbàkke Kajoor yóbbu ko Deqale denc ko fa te moom ngeen jàkkaar loolu nii. nee na bi ñu dencee ba noppi nag mag ñi ne ma dañoo bëggoon ñu ànd dem ca Lat Joor buñ demee ñu jaale ko sa waajur ndax xaritama woon bu ko defee ñu sàkku ci moom it mu féetale la fa mu ko féete woon. sëriñ bi nee na man leen jërëjëf sant naa leen bu baax waaye man de rus naa malaayika yi suñ borom yi di ma gis may dox jëm ci kër buur yi. ci loolu sax lay wax naan xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tugni kullama xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini. neen nañu ma naa dem ci kër buur yi danaa fa jële njëriñ ma ne leen sama borom doy na ma
tey doyloo naa ko te lu dul diine ak xam-xam ak lu baax ñoruma. sëriñ bi nag bi mu waxee lii mbooloo mi xaj ñaari xaj. mboolem ñi nga xam ne xam nañ dara ci lu baax bég lool waaye yéemu lool ndax xam nañu ne drapeau bi masa tëdd ci suuf ku ne jéem a yëkkati muta la tey jëmmu jaaju na jëmmu jóg na ngir fas ko yéene yëkkati samp ko. ñi nga xam ne nag seen gis-gis dafa gàttoon daal ne kii de wérut kii de dafa dese ndax lu amee ni njëriñ ñu koy wax muy wax waxi naq sa xandang yi kii daal du ko wér. ci ñooñu la sëriñ bi wax naan xaalu safihun li sarfi anhumu basari ne nee nañu damaa dof ndax lii ma wan ginnaaw muy poñatam àdduna mi nee nañu damaa dof ngir dama jublu sama borom dane bu dee loolu ak ndof la de man googu ndof bëgg naa ko man Ahmadou Bamba. nee na ginnaaw bi nag mu wéy ci daara ji ci fii ci Mbàkke Kajoor di jàngale. nee na nekkaat na fi lu matum at ba xëy bis nag suñ boroom yabal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñëw ci moom jox ko ndigal ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat ne ko nag na nga yar sa gaañi ci yitte ju kawe bul yamati rek ci njàngale. loolu lay waxat naan tabshiruhu xadimahu bi fasdaay ne yonent bi moo ko bégal ci ne ko am nga ndigal wooteel. loolu la naan nazaali wa laysa minni yanziu wa innani bihi ximan wa mafzau zalika fadlullahi yutihi allazi yashaauhu wa xaala li xul bi luzi. nee na sama borom moo ma ne waxal ñëpp ne leen yow de ab làquwaay nga ab wéeruwaay nga ab rawukaay nga képp ku bëgg aw yiw ci àdduna ak àllaxira na wéeru ci yow. ci la dajale waa daara jëpp ne leen képp ko xam ne jàng rek ko fi indi woon mën naa dem wuti feneen fu mu jàngee képp koo xam ne nag liñ bëgg ko mën ngaa toog. ci Mat Lamin Jóob Dagana nee na bi Sëriñ Tuubaa waxee lii ñi ëpp ca daara ja dañoo dem ñu néew a néew ñoo fa des ñoo ñee fa des nag ca ñoom la yoonu murid sosoo. mbokk yi fii la ñuy ko yemale bu ñu dellu siwaatee incha allahu taala tàmbu lépp fi ñu yem. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fi qurbiya bi jaahi xayril anbiya ahmadina almukarrami lam yanhuni daa waxtilaal aw xatabun wala talaal